ndeysaan combat baa ngi nii. combat baa ngi nii ndeysaan wër ndomba yéen ba ci kaw dóor ci suuf di ba ca kaw mu dóor ci suuf. wër ndomba gis nga fii la ko jéem a mboot cëm da doon jéem a mboot. xam nga am na mbot moo xamante ni bu ñorul. waaw mbot bi ñorul da ngay sonal sa bopp. ndeysaan mbot du ay caaxaan. ay ca noonu la demee. kooku mooy Boy Dakar. waaw. Boy Dakar maa ngi lay bëggee. delloo naa la bëggee kii du Boy Dakar de. ah. kii du Boy Dakar de. ah waa neexul xamee de. waaw instant yii moom changé na. Boy Dakar di benn boy bu xees bu jantal ni. waaw. ah non yéen da ngeen di jaawale ah. instant yii dañu maa changé. kii Boy Dakar. waaw dañ ko changé. non père Pala da ngay mbala quoi. mais ñu ngi koy félicité. ndax ngar mi la wone ak njàmbaar. dëgg la ba am ndam lii mu am tey. dëgg la naka jekk nag noonu la mas di def. waaw jàmbaar la place bi mu am ci làmb. moo ko may boppam. jàmbaar la place bi mu am ci làmb. jàmbaar moo ko jox. jàmbaar la tey ku gis ni mu bëree. adversaire am sàcc ko poids. waaw ëmb ko. ëpp ko taay. mu taxaw bëree. ba daan adversaire am. te tréewul mi ngi dem ci docteur bi di ñëw. loolu ngar mi dëgg la. kon ñu ngi koy félicité di ko encouragé. di wax ni Boy Dakar liñ doon xool ci moom ba tey toujours égal lui-même. ñu ngi lay nuyu. waaw père Pala ñu ngi lay fay ñu ngi nuyu sama père ak Boucar. nuyu waa Ñaar Tali bu baax a baax a baax. waa Ñaar Tali aw ma seen fay. tey yii nii ba xam rek laa war a joxe. parce que soo seetloo Ndakaaru dafa bëri ay défaite. waaw loolu moo tax tey ma joxe baxan bi xam nga pour mun leen a soutenir. am sama raq yoo xamante tamit ñu ngi nekk si yoon. war a bëri dimanche bu si topp ay le 5 ay le 7 ay le 6 ku si mel ni njaxas gi sniper dogo sama raq ñoo bokk ndey ak baay mu ngi ñëw moom tamit le 5. booy bawol kii nii nu mu tuddee mbëri yëpp daal mënu ma lim su ma limee damay juum quoi. mbëru NCB yëpp ak mbëru Ndakaaru yëpp ñoo leen di ñaanal ndam ñu ngi félicité tamit. combat baa ngi nii de Kayre waaw. foo jëm léegi foo jëm. ñang baalo rek laa soxla ma keneen si lamb. ñang baalo rek waaw. kese mais est-ce que xam nga ñang baalo. xam naa ko bu baax. loolu combat la. est-ce que seetaan nga ñang baalo. moom rek laa soxla si lamb. loolu combat bu neex la. est-ce que gis nga li ñang baalo yi def temps yi ci lamb ji. combat ñang baalo maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex. combat la. waaw est-ce que xam nga ko bu baax a baax. déggoo ma de maa ngi ñang baalo événement la. combat la. événement la spécial la wala grand combat. réew mi tas na. billaay wallaay. ñang baalo. Boy Dakar dëkk na la. jaajëf ñoo ngi lay bëggee. jaajëf kontaan si yéen di nuyu waa Ñaar Tali yëpp waa Casamance. ayca ñu jàpp si combat bi yëpp ñoom Mbaye Faye Noiro bàyyiwuma leen di nuyu ñëpp. di leen sant di leen gërëm. jaajëf di nuyu waa Ñaar Tali bu baax a baax a baax NCB bi zone 3 bi yëpp maa leen di nuyu. jaajëf ak sama waa écrit Sita bu Saloum ñoo ngi koy naanal ndam moom tamit. jaajëf ak ñoom Torodo. Noiro AC Gouloir. jaajëf ay Noiro. Noiro AC Gouloir la waaw jaajëf. ak ñoom Sabala ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. ndeysaan. ayca fils jaajëf. combat baa ngi noonu. ama neex mooy tuus. ama neex mooy waajal pour tuus. ama neex mooy waajal pour tuus. en attendant am na combat bu nekk noonu ci digg géew bi di waajal diggante Bébé Talla. doo am reporter. waaw baax na waaw ba tey waaw.
xeex ndeysaan xeex ba métti na Mamor doomu Fass ak Bébé Talla bu yëmbal ndeysaan Bébé Talla mooy ngeen lu wax li Mamor song na ko daw na jël na ko tegal 16 wala bañ na mu ngi koy jéem a kottu Mamor takk na ko de Mamor takk na Bébé Talla Mamor a ngi koy dajale Mamor takk na Bébé Talla Mamor takk na ko. am na position bu baax Mamor am na position bu baax. Bébé Talla bañ na ràcc na Bébé Talla ràcc na Mamor ak Bébé Talla combat ba kottu na ko dina ko daan tegal 16 arbitre dañoo seddoo jël ba daa mel ni de njaax la wala lan la arbitre am na lu xew Mamor bu Fass arbitre wala VAR VAR mooy Fass bi daanu na de VAR dañuy dem VAR waaw VAR rek père moo gën a wóor daal waaw parce que du ñun ñooy arbitre moo gën a wóor wax nga dëgg loolu moom lu wér la Ibrahima Diop Kajoor production ñu ngi koy nuyu ndeysaan di nuyu mafia Angleterre bi ndeysaan ñoom Assane ñoom Mbose gars nekk foofu yëpp ñoo ngi leen di bëgg di jaar Serigne Ndiour maa ngi koy bëggee depuis Italie comme zo bu garga du ma la mën a fàtte fàqmaan ñoom ñaar woo nañ leen ci digg géew bi waaw dañuy dem VAR kay arbitre bi day dem consulter VAR
Il va scruter les images de la VAR. ndeysaan. Il va regarder méticuleusement les images ndeysaan pour pouvoir statuer sur ce combat. ndeysaan diggante Mamor doomi Fass. Bokor Omar Sow nee na mi ngi lay seetaan. ak Bébé Talla bu yëmbal. ndeysaan. waaw Omar Sow maa ngi koy nuyu di ko ziar. waa DG. di ko ñaanal jàmm di ko naan namu naa ko. séeri madame Sow. Omar Sow di ku baax. ndeysaan di ku gore. boolewul dara ki wax. yal na ko yàlla sàmm. ndeysaan ndeysaan. ay Lutte TV. Bébé Talla nga noonu. en attendant waaye Mohamed am nañ fi ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Faye numéro 2. Tidiane Faye. bu Tëngéej mbër maa ngi lay bëggee. Bokar maa ngi lay siyaar di siyaar sama père. ak sama beneen père bi père Pala maa ngi leen di bëgg bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay. si loo ne. Bokar maa ngi nii rek comme noonu rek. yow mbërum ngañ loo bi. waaw mbërum ngañ loo mbërum Mar Ndiaye. toogaay bi yàgg na de xaar bi yàgg na. mbërum Pape Thiam Baye Fall bi. xaar bi yàgg na de. waaw yàgg na mais yàggatul léegi rek. waaw yow Bokar léegi rek incha allah. maa ngi nekk si lu ma war a nekk di xaar ku ñëw rek ma jël la këlamtiloo. promoteur yi ñu ngi lay woo wala wooguñ la. waaw am naa si yaakaar ne fin saison bi dinaa si bëri quoi incha allah. waaw mbër mu ndaw de du préparé day pare. man chaque jour damay préparer. alhamdulilah parce que chaque jour damay entraîner. waaw góor xam nga. waaw di wax gars yi rek lancer appel waa Gaston production tamit seen dernière journée bi des. nañ ma si dugal quoi parce que pare naa pour bëre quoi. ñu boole la si. waaw ñu boole ma si waaw. ñu boole la si. di ñaanal suma frère sama grand frère ama neex yàlla na ko yàlla may ndam. Tëngéej ñëpp a ñëw Tëngéej amul ku fa des. waaw ñu koy ñaanal ñëpp a ngi si ginnaawam ama neex ñu koy ñaanal yàlla may ko ndam. di féliciter tamit sama grand doomu dangu si ndam li mu jóge bi passé ñu koy ñaanal ndam li jikko. te bu amaatee yeneen combat yàlla may ko ndam. ak gars yi am combat Tëngéej yëpp maa ngi leen ñaanal suñu borom may leen ndam. mais tey seen combat tey bi garaaw na de. non combat bi dañ koy gérer sa waay mbër mu mag la du ko yàq. ndeysaan te incha allah am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax. jërëjëf di bëgg tamit waa Rio Seul gis nañ seen taxawaay si Tëngéej. ñoom gaynde muusu Tëngéej sax moo leen gënal gaynde feneen. di sant bu baax ki ma àndal ñi ma àndal ñëw fii. Maar Ndiaye. ak xam naa si biti la rek. Ngañ Lo. xam nga di gërëm tamit Bolo mi nga xam ne